asalaamaaleykum mbokk yi comme niñ ko doon xaaree nigi ni si démb jot naa taw ci gox yu bëri ci réew mi rawatina boori bëj Saalum diggante Kédougou jàpp Kolda waaye tamit ca Tambacounda ak yenn gox ci diggu réew mi diggante Kaolack Kaffrine jëm nag ba boori bëj Gànnaar ak penku maanaam diggante Matam Ranérou Kanel waaye tamit ak Linguère bu ci jeexantalu xibaar yi di ngeen gis taw yi nga xam ne jot nañ ko am ci gox-goxaat yi nga région yi nga xam ne jot naa ko lim mbokk yi taw yooyu nag dana desandi ci gox yu bëri ci réew mi ci guddik tey gile rawatina nag ci boori bëj Saalum diggu réew mi foofee tam ñu ngi fay yaakaar ay taw waaye tamit ca Matam ak li ko wër mbokk yi ci diggu bëccëg gi dana wéy di tàngaay bi nag dana desandi bu baax diggante Podor Matam ak boori Linguère bu ñu xoolee ci animation satellite bi asamaan si dana wéy di ami niir yi sax dana bëri lool diggante tey ci guddi waaye tamit ëllëg ci ajuma ji bu ñu xoolee sax ci prévision guddi tey gi la ay taw yu ànd ak dënnu yu ñuy xaarandi ci daanaka bëj Saalum réew mi yëpp diggante Ziguinchor Sédhiou waaye tamit ca Kolda jàpp boori Kédougou taw yooyu te ànd ak dënnu tamit dana am niñ koy yaakaar ba léegi ci boori Kaolack waaye tamit Kaffrine jëm ba boori Tambacounda Matam ak Bakel donc ay taw la yoo xam ni dina xaw a diggu doomu wala mu bëri sax ci yenn gox yi nga xam ni jot naa ko lim taw yu néew nag la ñuy séntu diggante Fatick ak boori Diourbel ci guddi tey gi le niir yi nag dana xaw a bëri lool ci li des ci dëkk bi rawatina boori Ndakaaru jàpp Thiès Mbour waaye tamit Linguère ak boori Podor foofee ñu ngi fay xaarandi ay wis-wisal asamaan si nag fi muy gën a dal mbokk yi mooy diggante Ndar ak Louga ci guddi tey gi le température yi dana dalee ci 20 degré ak ñett ba ñeent rawatina ci boori sow diggu réew mi température dana dalee ci 20 degré ak juróom benn ba juróom ñaar température yi gën a kawe ñu ngi koy xaarandi ca boori penku rawatina Bakel te dana toll ci 20 degré ëllëg ci ajuma ji tàngaay bi dana fi desandi ci bëccëg gi waaye mu ne ba diggante ngoon jàpp suba ji guddi gi mbokk yi asamaan si dana bëri niir lool ba tax na sax ñu ngi xaarandi ay taw yoo xam ne dana desandi ci diggante Ziguinchor Sédhiou Kolda waaye tamit Kédougou maanaam bëj Saalum réew mi yëpp ay taw yu néew nag la ñuy séntu diggante Fatick Kaolack waaye tamit Kaffrine ak boori Tambacounda ay wis-wisal ca boori Bakel waaye tamit ca Ndakaaru Mbuur ak boori Thiès li nga xam ne moo jëm ci boori bëj Gànnaar nag asamaan si dana ami niir waaye séntuwuñu fa ay taw ci ëllëg ci ajuma ji mbokk yi 20 degré jàpp 20 degré ak ñeent mooy gën a fës ci boori sow dëkk bi diggante Ndar Ndakaaru waaye tamit Mbuur jëm ba boori Ziguinchor bu ñu demee ba boori penku foofee température yi dana dalee ci 20 degré diggante Matam ak boori Bakel mbokk yi li moo gënoon fës ci xibaar yi di fàttali rek ni taw bi mi ngi tàmbali na bu baax ci bëj Saalum réew mi rawatina diggante Kédougou jàpp Kolda ak boori Vélingara waaye tamit ca Tambacounda taw yooyu nag dana fi desandi ci guddik tey gi la waaye tam ci ajuma ji comme niñ leen ko waxee léegi rek ci bëj Saalum diggu réew mi jëm ba boori bëj Gànnaar ak penku ay wis-wisal nag yu ndaw la ñuy séntu ca boori Ndakaaru ak li ko wër li ko dalee guddik tey gi la waaye tamit ëllëg ci bërset bi mbokk yi ñu jox leen dig daje ëllëg ci leen xibaar météo mën ngeen wéy nag di ñu topp ci suñu xarala yi ci Facebook X Instagram YouTube waaye tamit ci www.anacim.sn jërë ngeen jëf mbokk yi